Gannaaw bi nga xamee ne liggéey nañu nag ci dajeek boroom xam-xam yeeg yooyu ci diggu visite yi nag proposé nañu visite bu am solo boo xam ne mooy dem ci montagne yi gis liñ doon waxtaane ci wàllum ndox mi nu mu demee. Xam nga yàgg nañ ci vidéo yi leen doon faral génneel fan yi yépp nan leen fii état wu Nevada dafa xaw bekkoor ndax ndox mi fi muy jógee ci ay montagne la wante taw bi demeemul noonu. Loolu waral nag ñu ne nanu ànd ci voyage bi xool yi fii ni mu demee. ñu ngi tàmbalee nag visite ci benn station de ski bi nag liñ fa indi ñaar la. Benn bi mën nañ wax ni ci wàllum tourisme la ndax fii lañ defoon Jeux olympiques hiver 1960 yi nga xam ni États-Unis organisé woon na ko. Donc ci biir Sierra Nevada bi nga xam ne mooy cordon de montagne yi nga xam ne ñoo wër dëkk bi ci lañ dem. Foofu nag ñi ngi ko jaaree ci yoon boo xam ne dañuy dugg biir état wu Californie dem fekk ji lii. Gannaaw loolu nag dinañ wëlbateeku dem ci benn dex gu mag gu naan Lac Tahoe. Gis ngeen ko àgg nañ fii visiter station bi tàmbalee nga xam ni fii moo doon village olympique bi. Fii nag am na yu am importance yoo xam ni gis naa ko fi te dama leen di bàyyi tuuti dinañ ci yegg. Mais fii daal li nga xam ni moom lañ fi seetlu moom mooy sedd na loolu moom sedd na lool ci waalo bu mel ni man di dem Fuuta tàmm Fuuta soo ñëwee fii dina xaw doy waar tuuti wante nag mission la xam-xam la jar na ko nanu dem xool. kon ñi ngi yëg foo xam ne toll na ci 1800 mètres d'altitude maanaam suñu diggante géej gi 1800 mètres la ci taxawaay. léegi nag fii la ndox mi di déparé ndax glace gi nga xam ne mooy taw doon neige moom mooy soppaliku après ci tàng foo xam ne tàng na nekk nag ndox boobu moom mooy dem ci dex yi déeg yi nga xam ni mooy wàcc nag ñu ci jëriñoo après dem ci tool yi. looloo tax nag fii dex gi ñu doon wax noonu Lac Tahoe après dinañ ko visiter. foofu la benn partie ndox mi di dem. Lac Tahoe nag dafa nekk ci frontière diggante Nevada ak Californie. bu ko defee kon xam ngeen ne état wu Californie état boo xam ne bu siiw la ci wàllu mbay. fii nag kon lañuy ñëwee ñoom di jël di séddoo ndox mi ci ñaari état yooyu lenn dem Californie leneen dem biir Nevada. wante Californie fa la bay bi développé te kon ñoom ñooy ëpp li ñuy jëriñoo ci ndox mi. Nevada nag dafa xaw gën a wow bekkoor am fa. taw yi barewul taw yoo xam ne jógewul ci montagne yi ci biir dëkk bi barewul mu tàng. loolu war nag mu am ay jafe-jafe ci wàllu mbay mi ba loolu lañ doon visiter ci service yooyu nga xam ni ñu ngi ci doon waxtaanee semaines yi yëpp. gis ngeen ko glace gaa ngi noonu te souvent liñ dul bàyyi xel mooy suuf su riche ne ci suuf ci suufu glace gi ndax ay garab la yoo xam ne dañuy damm di seey di tàkk yu demee noonu seey gooy ngi seey nag day tax mu riche noonu. kon nag seen waalo baa ngi noonu xam naa gaañ doon wax ni damay feeñ ci vidéo yi barewul moo ngi noonu. kon sedd bi daal moo ma xawoon jàpp tuuti. biñ jógee foofu nag kon dem nañ ci lac bi naan Lac Tahoe. Lac Tahoe daal soo ko gisee day mel ni géej ndax ni mu yaatoo 11 kilomètres sur 13 kilomètres yaakaar naa la dimension yi ngeen gis ci suuf géej gi. fii ku nu wax ni la géej la tànk mosoon ndox mi doo ko xam ndax gis ngeen suuf su weex si. ci biir géej gi sax am na ay bateau ay yacht yu ndaw ay bateau de plaisance yoo xam ni touristes yeeg yooyu fu ne la ñuy jógee ñëw fa. ñeneen ñaa ngi ci planche à voile yeeg yu demee noonu mais daal fii sedd na sedd bu doy waar boo xam ne ci ndox mi jaaxaloon na ma loolu. wante ndox mi weexul saful xorom te ku ko gis da nga yaakaar ni géej la alors que fii dex la boo xam ne mi ngi ci presque 1800 mètres altitude. ndox mi nag mooy jóg fii après topp pant yi topp ay yoon yoo xam ne ca lay jaar di wàcc jëm ca tool ya. glace gi ma leen doon wan sànq mooy soppeeku après doon ndox jëm nag léegi ca tool yi di wàcc ak moom. biñ fay nekk sax ba léegi malgré mi ngi sedd mi ngi am ay taw
yu sew yoo xam ne mi ngi fay wàcc. fii nag biir dëkk bi la benn espace benn zone touristique lañ aménagé bu rafet set wecc. wute naag sama waa dëkk ndax xam naa ni lii moom mat na bàyyi xel ngir ñun tamit ñu inspiré wu ci gën a defar suñu dëkk mu nekk ci environnement bu set. bi ñu jógee nag ci Lac Tawo ñuy delluwaat Nevada bi yoon dañu jaar ci weneen yoon woo xam ni bi yoon ci biir montagne yi la ñuy jaar. biir montagne yi nag daje nañoo ak chute de glace yi muy taw glace yi sunu kaw doon lu kéemaane loolu ndax bii moom ñun tàmmuñu ko mais ñu jëlee ci ni kon ba léegi rek mooy li ñu doon waxtaane sànq glace gi moo toppeeku ndox di wàcc di dem. gis ngeen garab yi fii ni mu toll ñi ngi gën a yéegaat presque fii ñi ngi toll ci 2000 mètres d'altitude toll lu ko romb. te ñi ngi jógewaat kon ci dëkk boo xam ne ci Californie la nekk ak partie boo xam ne fii sax ci Nevada la nekk mais gis ngeen ni mu defee sedd ak soo wàccee ni muy wuutee ci ñàkkum ndox. bare na nag ci dëkk yi ay feux de brousse yoo xam ne xam naa ni li ci ëpp dënnu bi moo koy indi taal garab yi mu nekk phénomène boo xam ne tamit am na importance ci cycle dund gi wante tamit des fois léeg-léeg safara si ëpp ba indi ñeneen ñi jafe-jafe kon nag li leen indi doon ci visite